yi tudd na ci jëf ki nit ci saxal donte lu néew la it waaye waxtu wu nekk wu jotee rek mu def ko ndax mooy setal xol wa maa yusaffi l qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qullila qaala wal hakim bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ waxtaan nañ ko ay yoon jëf ji metti ci yow ji la naqari nga daan sa xol forcé sa bopp def ko mu ne ñu ko waxee rek ci koor ci ko fuqale génne sa alal joxe ci ko nay julli ci ko tayeel muñ jotaay yu bari yi ci ko tàmm waxtaani adduna di jëw di wax lu la warul sa mbërtal sa lamiñ lu ñëw sa xel nga wax di bépp di tudd ay jaambur sóob ci waxtaan wi sóobu ci ba fàtte sa borom waxtu dana jot sax sa xel du ca dem kooku wéet di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom buñ nee nag wax baro bi fooq fi